Bordeaux dama wax ne bi mooy sa dernière chance yow ku baax Kiri Bordeaux koy wax ca kaw bi mooy sa dernière chance yow ñu def li mu ñu def dama ne yàgg sa frère yi dama am lu ngeen bokk ana DG ana DG maa la ko wax DG mu Ibou Ngom DG mu Ibou Ngom maa la ko wax jaajëf kontaan nañu looloo am dama ne seng Biram Gueye kewe yaa Yawa Jaañ Mali Baye Manga ak Jaxeeri Baye Manga Mali Baye Manga ak Jaxeeri Baye Manga DG ana DG waaw kontaan naa DG muy Ibou Ngom mu leen wax leen sama doom la coow li bari na aw leen loolu muy coow li bari na ana waa Grand Yoff wax leen coow li bari na seng Biram Gueye coow li bari na kewe yaa Yawa Jaañ wax bi bari na Mali Baye Manga yey coow li bari na weeseg lañu wooye bilay wax bi bari na waaye aja bilay coow li daa bari coow li bari na wax bi bari na yey coow li bari na le 3 mai wax bi bari na ak Jeeri Ngoone coow li bari na le 3 mai concert bu rëy wax bi bari na ak Youssou Ma Jigéen Ndour coow li bari na dama ne Youssou moo fi ne le 3 mai wax bi bari na Jeeri Ngoone coow li bari na moo fi ne ak Youssou Ndour le 3 mai coow li bari na waay wax bi bari na bilay coow li bari na yey wax bi bari na Kiri coow li bari na wax bi bari na Modou Mbaye Beka coow li bari na wax bi bari na waa Real tey de coow li bari na tey dama lay dóor lu metti wax bi bari na coow li bari na wax bi bari na coow li bari na dama ne ku la wax bi bari na lay bale newu fa coow li bari na dama lay ñaanal yàlla wax bi bari na aw fantana sa barke bi yow coow li bari na man day yow la wax bi bari na jërëjëf coow li bari na wax bi bari na coow li bari na wax bi bari na coow li bari na booy ma jàkk wax bi bari na bu combat bi jeexee coow li bari na ñu dugal mooy coow li bari na bu combat bi jeexee ñu dugal mooy ma jaaga Kiri yeddu seet boo yeddoo di nga xam ne Dakaru ñu Aïcha combat coow li bari na coow li bari na coow li bari na Aïcha bilay wax bi bari na Aïcha waay ak waay yeddu seet boo yeddoo di nga xam ne Dakaru ñu Aïcha waay waay maa ngi présenté waay
ay ca waay yàgg na waay yàgg na waay ñu ngi dagg sa xaalis rek waaw septième combat de la soirée huitième combat ngeen préparé Talfa Pokola préparé leen ay ca Siteu bu Ngor ay ca Tapha Mbeur ay ca Ndiku bu combat bi jeexee nan ngeen jox ñoom Ndiku bu ñu tuusee ba pare ñu jox Ndiku cuun ñaar ñu nekk ci géew bi mooy Siteu bu Ngor ak Tapha Mbeur ñu préparé Talfa Pokola préparé leen Talfa Pokola lan la ñuy xool si mbër sama commissaire gi ey lan la ñuy xool si moom lan la ñuy xool si moom lan la ñuy xool si yow bu dëgër baa ngi nii wow kongu day def effet. ey lan la ñuy xool si yow bu dëgër baa ngi nii wow kongu day def effet. ey lan la ñuy xool si moom bu dëgër baa ngi nii wow kongu day. lan la ñuy xool si moom ay ay caay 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 caa ay ca waay yàgg na waay Siteu bu Ngor ak Tapha Mbeur ñu préparé Talfa ak Pokola préparé leen maa ko wax ey waa Grand Yoff dama bëgg ngeen awuli nii kokook laa soxla kokook seng Biram Gueye yëgal Yawa Diagne Mali bu kenn yëgal ak Jaxeeri ey Manga bu kenn yëgal ah maa ey bu kenn yëgal Gris Bordeaux bu kenn yëgal bu kenn yëgal nee naa ey leen bu kenn yëgal bukki bi xoolal la bu kenn yëgal bu ko dàq ca xoolal gerte nelaw bu kenn yëgal maa la ko wax ey bu kenn yëgal Gris Bordeaux bu kenn yëgal le tigre ey de Fass bu kenn yëgal ey bu kenn yëgal ey bu kenn yëgal xoolal bu kenn yëgal Gris Zarko Bordeaux le tigre de Fass marfetel bu ci lamb ji Zarko dina ko li waxale ko de dina doo xool Gris sañaanu Bordeaux yaay le tigre de Fass sañaanu yaay bukki bi sa sañaanu boo ko baay dàqee ca gerte bul nelaw lu ma bëgg a wax maa la ko wax Gris Bordeaux lu ma bëgg a wax ey lu ma bëgg a wax xoolal lu ma bëgg a wax Zarko lu ma bëgg a wax Samba Suuda la. billaay tuuti ay caay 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 mooy daal caay dem Daaru Grand Yoff la nekk maa la ko wax
ngi feccal Samba Su maa la ko wax ndeysaan maa la ko wax meng Alaaji Bekaay Mbay Alaaji Bekaay Mbay ñu ngi lay nuyu di la ñaanal yàlla may la wér defal la jàmm bokk nga ci ñi nga xam ne tey fu la mu toll à travers le Sénégal liggéey nga ci liggéey boo xam ne kenn ku ci nekk da ngaa jël sa bët teg ko ci loolu na nga def nag dafa bokk